xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dañuy wax dara rek Sénégal ñun dañoo ñëw woo leen ci jubal jubbanti ku ne jubbanti nag fale ko nga jubbanti ci lu bari bañ a bàyyi fenn wàllum média waa média bi ñoom ñoo def seenu kuréel muy correct ak yeneen xeeti kuréel ñoom ñuy dénoncé avant ñuy ñëw ñoom ñuy dénoncé par exemple seen métier bi nu mu yàqoo mooy par exemple am na ñoo xam si ñoo ngi ci nekk di exercer te légalu te aussi que Sénégal nag pour mu développer fallait que lépp nekk ci sur les rails maanaam bu ne lépp lekk sur les rails mooy lépp jub fii bon nit ñi ñooy wax rek ñun ñuy dund mais boo dee xool yow ñu ne la par exemple que ki faatu sax pour ñu interroger ko rek il doit être légal ci lan da lay laaj certificat de décès da lay laaj par exemple kii de permis pour ñu mën koo suul kooku donc kooku comme ñoom ñu ngi koy def loolu lépp pour mu mën a dugg ci cimetière rek yow nga nekk fi yor sa média ñu ne la lii ñoom ñoo ko teg ne lii par exemple que mooy par exemple que comment dire conditions yi pour être par exemple un média reconnu légal parce que bu ñu ko deful rek da nga gis par exemple ñoo xam si légalu mën a gagner maanaam la plupart des marchés te loolu du yoon ñoom ñu xam ko léegi bi ñu ñëwee aussi wax nañ leen ne par exemple te ñoom ñoo ko def ne par exemple wut ay kuréel daan ne par exemple pour nga am poste télé pour nga doog nekk journal wala nga am bii journal fallait que nga am par exemple directeur de rédaction ba nga xam si au minimum par exemple que 7 ans waxaat par exemple si la nga xam si mooy ay charte ñoom ñu teg ministre de la communication ba mu ñëwee loolu di domaine am dafa woote waat bi mu woowee woo ministère la woote ñëpp ñi nga xam séq nañ ko woo kuréelu journaliste yi woo aussi la nga xam si mooy ministre de l'intérieur parce que aussi quoi qu'on puisse dire mooy comme par exemple boo def acte te la nga xam si ministre de l'intérieur moom mooy joxe yenn ba ñëpp ñëw ci yaa xayti bu ne dañuy seet ñi am ñu nekk légal ak ñu légalul loolu koy génn ko war a mettre te rawatina par exemple bu fekkee légalul dañ lay wax lu tax légalul yow da nga am par exemple ay pièces yoo war a compléter yow kay demal nga compléter say pièces boobu say pièces bu fekkee am nga ko waaye nag li ci nekk mooy xataraay bi dañoo xam lu nekk ci biir parce que yow bu fekkee am nga télévision yow règlement bi wax na la wala arrêté wala loi bi wax na la nag lii di chaîne télé du lu ñuy maye du lu ñuy abale du lu ñuy jaay waaw te ñun ñëpp ñun xam ne par exemple nit jóg fi ne sama chaîne maa ko jënd ci xaalis mu doon lu loi bi tere kooku kay tey bu dee wax ji nga xam lu ko wund moom moo nekkul ci légal loolu nag ñun mënuñ ci dara. mais est-ce que mënuñu jàpp ne règlement de compte ngeen doxal foofu. ndax gis nañu taxawaay d'accord ñun ban compte lañu am ak kii que ce soit ndax gis nañu taxawaay bi nga xam ne même Maimouna Ndour Faye ak seen TV amoon na ko ci seen diggante 2021 wala sax mën nañu wax 2014 jàpp ba 2024 bi gis nañu ñi nga xam ne taxawee na fi ak seen TV mais est-ce que jàpp ne maanaam yooyu ngeen di fayantoo ba tax ngeen wax ne yooyu légalul. waaw seen TV xam nga Cheikh seen TV Le Quotidien itam. Maimouna Madiambal Diagne ku ne xam ne journaliste bu mag la ci réew. waaw mais légalul. mais dama maanaam lu ñuy wax mooy dañoo génne liste bi ku ñu ne ci wax légalul rek la la manqué xam nga ko coow lee bari rek waaye ku ci nekk xam na la ko manqué parce que boo génnee mën naa la ko liiral léegi mi ngi fii pour charte yi ñëpp xam ñëpp gis ko mais Maimouna Ndour ban taxawaay la am ba nga xam si am na lu ñu xajoon wala lu ñu mënoon a xaj lu mu leen mënoon a xaj. waaw tax mun ñu ko mais gis ngeen daan réactionné ci seen i mbir yoo xam ne état bu ba fi nekkoon doon na leen ko teg. waaw ñu jàpp ne loolu règlement de compte ngeen doxal. non ñun bu doon doxal règlement de compte danañ ko doxal ak keneen ak kuréel na Maimouna Ndour parce que tamit Pastef parti ba nga xam si il est conseillé par des élégants ñun quoi qu'on puisse dire dañ koy exhorter parce que c'est une femme doon am femme ba nga xam si par exemple am entreprise am loolu donc quoi qu'on puisse dire dafa doon jigéen nga xam si royukaay la ci yeneen jigéen ñi mais tamit quoi qu'on puisse dire aussi que gouvernement dafa am nu muy doxee loolu nag du Pastef du kenn ñun amuñu règlement ak qui que ce soit amuñu mënuñu am sax règlement ak Maimouna Ndour Faye parce que Maimouna Ndour Faye amul lu mu yàqal taxawaayam bu mu mënoon taxawee wala ba nga xam si taxawoon na ko te amul lu mu yàq ci la nga xam si mooy doxalinu Pastef mooy projet bi donc kon ñun amuñu moom règlement de compte mooy nit da lay def la nga xam si wàññi na fa nga wala arrêté na fa nga xam si fa nga jëmoon te kenn arrêté wu ci fa nga xam si mais wax yi mu daan wax ci seen parti bi ba gis yenn booy Pastef yi di ko def ci li nga xam ne moom moo di TikTok bi di ko wax lu ne
loolu mais est-ce que jàppoon ni tamit ministre bi ci loolu la sukkandiku. ñu ne booy Pastef yi yan booy Pastef. booy Pastef yi ñu bëri na ñuy taf fii ñuy woowee seen bopp ay tiktokers yi Pastef yi nekk ci tiktok bi. peut-être am na la nga xam si nag bon Sénégal looloo tax bu metti quoi. nit ñi dañuy wax ci Pastef mu leen neex. bu ñu réagir rek ñu ne booy Pastef. mais ñi may limal ñu ci bari. ñoom ñoo faboon seen ligne éditoriale. visé Pastef. di wax ci Pastef te li ñuy wax ci Pastef suba ba ngoon dara du ci baax léegi nag bu leen dee tontu kay ñoom la rek mais ñun li nga xam si mooy suñu doxin xamoon na ne fii dana fi egsi te aussi suñu ligne lan nekkoon kenn nag amul kenn ku ci def la nga xam si wala wàññi na ci te rafetal ay ni donc mun ñoo am règlement de compte ak ñoom voilà parce que bu ñu defoon dara rek moo xam si wàññeeku wala Pastef da ci wàññeeku na ci wala Pastef amatul ñu mën a def règlement de compte parce que kii kat defal na lu kii mais nag du fayantoo moom mais ba tey dañuy des ci ginnaaw loolu le ki nga xam ne moom moo di Maïmouna Ndour Faye génn na def li nga xam ne moom moo di point de presse waaye itam ànd ceeg Mamadou Ibra Kane moom wax na li nga xam ne ministre bi doxal na ko wala sax gouvernement bu Sénégal tentative de sélection la pour les presse maanaam xool presse yi nga xam ne médias yi nga xam ne rawatina seen YouTube yi nga xam ne dañ leen di xalamal di leen wax lu leen neex moo tax ñu dugal leen ci biir liste yi nga xam ne reconnaître état bu Sénégal reconnaître na naka nga jàngatee kàddu yooyu. waaw kàddu yooyu moom dèjà du kàddu yu dëgg. te aussi lu doon la nga xam si par exemple mooy li am. li am moom dafay def répétition rek parce que li am mooy ñoom journalistes yi. ñëpp nag mu bokk ci kuréel yi. ñoom ñoo sàkku ñu assainir lii di média bi milieu média bi ñu assainir ko. parce que quoi nga xam ko keneen xam ko. mooy ñi fi nekk di exercer. te légal dafa bari trop ci ñoom. ñëpp d'accord ci nag. la ca xew mooy ñoom ñaa nga xam si par exemple légal lu tax mën ñoo légal Pastef tegu leen ko kii di ministre bi tegu leen ko. kii si ministre bi tegu leen ko. te parce que bu ñëwoon par exemple pour jéem a nasaxal média rek dañuy xool na par exemple lii di aide à la presse. ñoo ngi fekk ay 1 milliard et 300 et quelque. ñu ñëw ne la ministre bi jël engagement rek dina ko yóbbu ba 4 milliards. kooku kay c'est déjà kooku ñëwul pour jéem a pour suuxal lii di presse. au contraire day ñëw pour may leen doole. te lii da leen di may doole parce que déjà gis nañ ne par exemple gën naa wàññeeku ñu bind woon gën naa wàññeeku ak ñi légal. ñu ragal mais est-ce que jàppoo ne foofu la joué tamit. déedéet du joué wul fenn. même pour ci moom mu xool mu sélectionné. xam nga ñoom déjà bi ñu waxtaan ci biir ci table ci lépp li nga xam si mooy dañ koo pencoo waxtaane ko ci table table ji ñoom amoon nañu fay représentant ay journaliste xanaa doon na ma journaliste day ñëw pour guerre seen moroomu journaliste aussi ministère donc nekkuñu fa woon nee naa la ministre de l'intérieur moom fa woon ministre de la justice nga xam si lépp la nga xam si aussi luñ ci mën a xewit moom par exemple après justice ku ci am loo ci réclamer da ngay dem ci justice rek ñoom amoon nañu fa représentant kon donc pour mbiri leer doxal ministre de l'éducation en l'occurrence Aliou Sall ma koy nuyu de au passage dox na li mu waroon a dox mais muy yéen ñi nekk ci média bi muy ñun ñi nga xam si aussi dañoo soxla les médias ñun aussi bëgg nañ mu nekk la nga xam si ci ñu nekk ci ay rek ci lu légal loolu aussi moom rek la def ñu ko ci santaat bu baax a baax xam naa réussir na ko ku ci mën a ku ci xataraayu nag moom dañuy des ci Madiambal Diagne ma noppi parce que Madiambal Diagne bokkuñ ci ñi nga xam ne ñoom la ñuy reconnaître parce que moom la ko tenir moom mooy borom génn na ginnaaw loolu ne gouvernement Pastef la wax waxul gouvernement Sénégal dana gouvernement Pastef jàpp na ne lii waa Pastef waaw loolu moom yàpp nit ñi déjà ba ñu commencé loolu moom mooy yàpp askan wi gouvernement Pastef mooy lan yow askan wi ñoom ñoo tànn Pastef kon jàppal ne kon Pastef bu fekkee dañ koo tànn te kaka tànn Pastef xam mënut a tànn boppam parce que quoi qu'on puisse dire ñu suñuy militant askan wi leen ëpp kon donc askan wi mu bëggutoon Pastef tey Pastef duñ jiite Pastef jiite nag taxu ñuy jiite pour Pastef gis nañ ko ci lu bari kon donc waxi yabaate te yow loolu yàgg na ko wax ci kii bi par exemple ci waa Pastef na dakk mais lii gouvernement bi nañ jox cër askan wi ak population bi parce que Pastef lu am rek askan wi moo leen ko may gëmoo li mu wax non amul maanaam ne gouvernement Pastef moo def gouvernement Pastef amul déjà bu li mu wax naan gouvernement Pastef ñoo gagné nag pour gouverner mais waa Pastef donc nekkuñ ci gouvernement bi am na ñi nga xam si aussi na leen jox cër la nga xam si mooy poste stratégique yëpp muy l'intérieur di justice waa Pastef nekkuñu fa te bu fa waa Pastef nekkoon sax taxul ñu naan gouvernement Pastef parce que askan wi ñoo leen fa teg voilà